يوم عظيم ربها الكريم moom nga xam ne moo rekk man nu koy fekk si ci kàttanam moom yàlla ci màggaay dul jeex moom mi nga xam ni moo méngoo takbiraat yi suba ngoon moom mi nga xam ni moo méngoo takbiraat yi fekk aduna ni yëngu-yëngu yi am ci aduna takbiraat yi yàllaa ko méngoo am na benn waa yu yàlla ma xam naa soo mu am doom boo ko tur bi sax dama koy nekk mu am doom ma ko bëgg yàlla ba doom yàlla la koy tuddee loolu tuddee ko Allah doom mu am mu dee doom mu am mu dee doom mu judd mu tuddee ko yàlla doom mu am mu dee nu wali ne am nga yéene ci yàlla waaye yàlla am kuréel te aduna li yéene takbiraat yi di bànn di jëm ci moom mu ni fekk jullit yaa ngi fële teel wala sell ba di xarma di aj di jàmm seen borom te ay jàmm yàlla ñu ngi jóg ci guddi barab boobu bàyyi ko ci ay gox takbiraat yi dafay mat ci jëm ci yàlla mu ni nag bés bii bés bu màgg bés bu rëy moo am ñu tuddee ko Iidul Adha Iidul Adha mooy xeet bi gën a mag ci xeet Ibrahim dafa am ñetti daje ci moom dafa am ñetti daje ci moom Ibrahim bu njëkk bi mooy dafa bëgg yàlla Ibrahim ba jeex kat ba ay ciiram man ci bëgg yàlla yàlla ko ci alquran ko juróom-ñaar fukki yoon ak lu teg ci yonent yi moom rek am loolu waaye mu dellu gëm yàlla waaye mu dellu buubu yàlla dafa incarné moom ñett yi gëm na yàlla bëgg na yàlla wóor na yàlla nit nag koy jur ba nga sa jur am résultat di leen wóor yàlla man nga ko gëm mën na gëm yàlla ay kenn ko wóor yàlla yàlla boo ko wóorul nag daf lay bàyyi dina seetaan waaye boo ko wóorul rek du tax na ci boppam Ibrahim gëm na yàlla bëgg na yàlla wóor na yàlla ci sabab boobu mu ñaan yàlla yàlla na ko wéetal bu ci jaw téere yi bare ñu wax ci Ibrahima bi mu demee ba am juróom-ñeent fukki at di teg si lañ ñaan yàlla mooy ci jaw loolu téere yi wax amaa tuut waaye ñaan nañ yàlla na mooy ci njaboot ñu jiitu muy nekk mag li mu nekkee waxambaane toolo di dalaa ci jaay si la ñaan yàlla ni yàlla may ma jaw moom Ibrahima yàlla dinaa may jox waaye résultat ñaar bi du léegi maa ngi koy feeñee ci boole yi ba war ko am doom parce que dama bëgg sama ceeb bi mu am ci doom yàlla ko tiir yàlla ko tiir de yàlla yëg ne Ibrahim am na cofeel bu mu amal doom léegi nag cofeel la ci yàlla ak cofeelam ci doom bi ñaari cofeel yi day bi ñaari cofeel yi dajee mbëkkër ci dafa mel ni ñaari kuñ mag yu dajee te du man ñu bokk bu ñu bokkee baax te tënkuñ leen dootuñu jubóo ñaari cofeel yi day jàll koy tey Ibrahima jéem a laaj
tëdd xëy bëri jant bu tëddaat jaamu ko ren bi ba set jant soo mu yor tëddaat guddi yàlla ko yàlla Ibrahim ren bi mu xëy rek mu daal bokk naa mu bokk daal boo fekk ni su ma la dëgg kon ma baax ma baax te que dëgg la nekk na waxambaane di dox soxla mu ne ko doom tay mu ñëw mu ala mu dama génn bi laa loolu ay wax nga sa baax mbokk yi ci biir baax loolu xam Ismaïl ne ko yaa abati ma Umar yow bàyyi dafa ne la digal bàyyi wax ko ne ko yàlla ma ne naa la nga ko ni dafa gis ci la dee Ismaïl ne ko dafa ne la digal lu tax Ismaïl yonent la bàyyi yonent jël yonent digal jël yonent boo ko jël Mansour ñaan lu bees yonent mu jëloo jël ko digal ci avancement yow bàyyi dafa ne la digal incha allah man waajal naa suma bopp préparé naa suma bopp tënk naa suma bopp ba lépp lu ci conséquence nangu naa ko yéen nangu naa ko gàtt kon defar nañu la digal yombul de am sa njaboot sacrifice jot dana ko kaay joxe mu ne tax nangu naa yombul de ñu ne Ismaïl yow incha allah yàlla ate bi loolu amee mu jëlee ko waxtaan ma doon laaj lu ci sa xalaat xaaral ne ko xaw ma xalaat ndax yow da ngay jaamu yàlla da ngay toog benn buur man ñaar ma wax damay jaamu yàlla wax di toog si ndigal kon man def naa sama xalaat bu gën a ko borom digal def ñuy jóg bi mu demee ba xam ni li ko suñu borom sant mu ngi ciy jël ak résultat mu ne ko léegi def ko rek ci def yàlla àtte seytaan yow nit la góor bu mag yi bëggul lu dul ren doog bi ko yàlla jox ci ay jëf jaaxaan rek du fi am seytaan moo tax soog sa dal jël ci lu baax ñu doog a demee na fi am du jóg ci àdduna na ko ñëpp bàyyi du fi jóg ngeen ko def lu baax mu jur lu baax ñëpp jëriñ ñëpp ngi ngeen wane ko fu fi amee seytaane ne lii du fi am ñu bàyyi ko fi réew ci doomam ndax ay jëf caaxaan du ma ko seet bu ñëw daal nga wax Ibrahima lu dëgg bëgg ngeen di sa doom ci ay jëf caaxaan rek est-ce que c'est pas day yee sa jëf ci la war nga bëgg ngeen di sa doom ci ay caaxaan c'est pas que dañuy ko def
yow yaa noonu bi jëkk ci nit noonu nit bi jëkk mooy seytaan mu def amul pexe nga xaaral seet Ismaïl ñëw ci Ismaïl ñu ko wax sa papa dafa la bëgg a rey ci ay jëf caaxaan nan la dama ñëw jëlee laay bii boo nangoo ba mu leen di ne ëllëg mën naa ci pénc ni musiba bu kenn dootul fàtte jëlal say matuwaay may yow seetaane nag duñ ko may fu mu gase sax jël dëkk sànni doot yooyu mooy tax ne yéen ji sama mu jëlee ko moom seytaan jaar ci Ismaïl Ibrahima sottiwu jaar ci Haajara sottiwu jaar ci Ismaïl sottiwu pexem jeexu na bi loolu amee Ibrahima tey gës ànd ak Ismaïl ñu génn di doxal bi dem ba jub tund mag yi Ibrahima àggale daal di ko ba julli ñaaraat ne yàlla maa ngi sos ñaaraat tey ci biir julli léegi yàlla dafa ko grand bu bëri ci moom bon war nañ sant yàlla ci li ko yàlla sant yàlla ci julli ñaaraat bi mu jullee ñaarataay daal Ismaïl ñëwal ma def santaan ci borom ci yow Ismaïl ko bàyyi maa noo ko bëgg noo ko bëgg xanaa tër la Ismaïl daal tër rek daanee Ibrahim jël paaka bi ne bismillah Allahu akbar teg ci bëri Ismaïl dara dox boobu yàlla wax na paaka bi yàlla it xam na paaka bi ñax ñëw ba de waaye bul dagg de mun na tax ba teg ci puti def dara sottiwul Ibrahima ne paaka bi moo desee ñëw mu delluwaat nammaat paaka ba paaka bi soo ko defee boo tegee sa baaraam danga paaka dafay rëcc sa baaraam ndax danga mu tëdd daal di ren bi dara sotti Ismaïl nag bàyyi mu ne dégg ma ne dafa xool dégg ma juum jërëm ma ngay sama bàyyi ñu jërëm ñaari ko jërëm ma ñoo day fenn nit ñi daje ren bi dañ xam nga loolu dañ may yëg soo ma dëppee bu ko defee suñu ko tuddee gën a mën a santaane yàlla ci man bu jeex nga dëpp Ismaïl yàlla xam ne ki doog na pour def bii ni ci julli tay te man ak jële am naa mel na xaar du ay xaar bi benn naka rek ne ko mel jël muy xaar bi taal bi doon jaamu yàlla moom la yóbbuwoon aljanna di ko koy yar muy dunde meññeeti aljanna yàlla ni Jibril dama jël sama xarala ba jox ko Ibrahima mu jël ko Ismaïl ba bàyyi Ismaïl Jibril dem aljanna jël xar bi ñëw ron ko Ibrahima ron ko Ismaïl daal di ren am na ci yoo xam ne bi mu rendee ba sikki xool ci ren ko xam ne gàtt la rey ndax boobu yëngu boobu xaal bi jeex na gàtt ci yàlla mu jëlee xaal bi teg rek
yàlla na ko yàlla Ibrahima parce que dafa ko yàlla ay Ibrahima dëgg dëgg si biir kii dëgg la ko war a ko tàngoo dinaa ko gars yi métti moom si biir jëf yu rafet na dinaa ko boole lépp ci jëf rafet dinaa ko yéeg ci jëf rafet xar bi ñu ko jëlee aljanna dañ ko indi bi yéegee xar bi ne Allahu akbar ndax beneen bi ko war a leen muy dégg ci moom ndax Jibril ne Allahu akbar ndax lan mission bi ko yàlla jur dara kooku la su ko defee loolu moo war a tëbës moo tax tëbës ci soo koy def day ci jublu jaamu yàlla te roy sunna Yonent lu am solo la xam ni ngay ci bi ko rey jàppal ne yow yàlla lépp loo xam ne dafa war a wax sama diggante ak yow rey naa ko bis ni loolu ngay yéene parce que nit lu ma la wax ci jëm nag yàlla dafa bari te ci bés bi rek dama la profité gaaw ne yàlla lépp lu ma la wax sama diggante ak yow rey naa ko bis ci gàtt bii su bés ci du jël sa xar day nga ndax sa yàqu ne da ko la foofu da ko la loolu ci la foofu waaye da ko la foofu bu ko defee tam loolu moo war a bés bi tey ñoom si yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hadis bi nee na tëbëskee ñaari gàtt mu yéene nii man ak sama njaboot bii sama xeet képp ku nekk sama xeet te am na tëbëski ñaari ba yàlla na xiyaam amul xaar bu mu ko tiis la jàpp ne yéen ci biir waaye leen yiw waaye leen yiw amuloo ko bul def loo mënul ba dugg ci looy jaay ëllëg sur na sant ko kenn man nga ko defal man nga ko wàcc na yéen ci defal na la ko lii mooy